jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah guddi fukkeel ak juróom ku ci julli juróom benn raka ginnaaw fatiha raka bu ci ne ida jaa nasrullahi benn yoon qul huwa allahu ahad fanweeri yoon ak juróom des na nangu ak jullem ak kooram te lépp lu mën a def ci aw ñaawteef des na ko soppil aw yiw ndax rafu ci ne des na tabaxal ab dëkk bu mag ci àjjana mel na it ku lele mboolem xeet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp yal na yàlla nangul te nangul leen wassalaamu aleykum. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer. waaye nag di tàllal loxo ëllul quraanul karim képp koo xam ne daara ñor na ko alxuraan ñor na ko ñoo ngi sàkku sa doole sa ñàkk ci liggéey bii moo xam aide matérielle la wala financière ana doomi daara yi ana ñi daara defar liggéey baa ngoog sunu objectif daa dina toll ci 10 millions. Vous pouvez y participer via Wave au 77 577 53 77. Pour plus d'informations, appelez-nous sur ce même numéro. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. bismillah Touba ñu ngi jàpp 5h44 di doog 19h20 Diourbel ñu ngi jàpp 5h45 di doog 19h21 Dakar ñu ngi jàpp 5h50 di doog 19h26 Thiès ñu ngi jàpp 5h48 di doog 19h24 Kaolack Fatick Kaffrine Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h46 di doog 19h22 Sédhiou ñu ngi jàpp 5h39 di doog 19h15 Tamba Kédougou ñu ngi jàpp 5h36 di doog 19h12 Matam Kolda ñu ngi jàpp 5h39 di doog 19h15 Saint-Louis Louga ñu ngi jàpp 5h42 di doog 19h18. jullit bu góor ak bu jigéen weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen nañ farlu gaaw jublu ci yéen làq nga neeli Ramadan lay farata nga matale la cey sunna nga ràññale loo ci xamul bul jëllale leerlul ci weer wi Ramadan say kàddu it rafetalal sa jaamu gi na nga matal saw yaramit nang ko yiwal ci barke weeru Ramadan.